moom it bii moom moo gën a yéeme ci loo mos a def ci alxuraan moom wallaahi lii ma sëñ. asalaamaaleykum tey maa ngi fi seen fas yéene seeti Mouhamed Tine mu nar a def lu yéeme ci alxuraan ànd leen ak man waaye yéen ñi bëgg a barkeelu ba tey ci daaray Casamance yi ñu ngi ci 23 millions soxla 50 na ci ñëpp dugal seen barkeelu ci numéro 77 233 17 17 Assane Fall mooy tur ba ati ñoo leen dem ci Mouhamed Tine bismillah. tey nag maa ngi toog ak Mouhamed Tine muy koo xam ne ndeysaan yàlla daf koo dimbali moo ko lool alxuraan tey nag koo xam ne da nga koy laaj page yi numéro yi mu lay wax yan aaya ñoo nekk ca kaw tey moom lañ fas yéenee def ak Mouhamed Tine mbokk yi ànd leen ñu ngeen seetaan ñu bismillah. aca mbokk yi Mouhamed ñu dem maa ngi page 50 ban aaya moo nekk ci kaw alif lam mim macha allah bi ci topp inna alladhina kafaru baadaha alladhina yaquluna baadaha alam tara ila alladhina baadaha yawma tajidu kullu nafsin baadaha hunalika daa zakariya baadaha wa yukallimu an-nas fil mahdi baadaha rabbana amanna baadaha inna hadha lahu al-qasasu al-haqq baadaha ya ahla al-kitabi lima talbisun baadaha wa inna minhum la fariqan baadaha qul amanna baadaha lan tanalu al-birra baadaha kayfa takfuruna baadaha والذين آمنوا ولله ما في السماوات ما شاء الله بعدها إن الذين كفروا لن تغني عنهم بعدها إذ هم طائفتان ما شاء الله léegi Mouhamed xoolal damay demaat ba ci kanam ma wax la ab maanaam numéro rek laa lay wax comme tey ma ñëw ni la 80 ban moo ne aaya bi 80 واللاتي يأتين الفاحشة la ilaha illallah 81 وإن أردتم استبدالا ما شاء الله léegi avancé waat naa ba maa ngi 86 86 والله أعلم بأعدائكم ما شاء الله bi sopp أولئك الذين لعنهم ما شاء الله bi topp ألم تر إلى الذين الله أكبر bi ci topp ولو أنا كتبنا bi ci topp وما لكم لا تقاتل وما لكم لا تقاتلون ما شاء الله aca Mouhamed demaat naa ba ci kanam maa ngi ñëw ci 98 98 والذين آمنوا وعملوا ما شاء الله bi ci topp وإن امرأة خافت ما شاء الله bi ci topp يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين allahu akbar léegi nag Mouhamed damay dellu ginnaaw ñu dem dellu ginnaaw léegi aca kon maa ngi 100 léegi nag maa ngi bëgg a xam 99 وإن امرأة خافت من بعلها bi ko jiitu والذين آمنوا وعملوا الصالحات aca beneen bi ko jiitu لا خير في كثير ما شاء الله bi ko jiitu واستغفر الله ما شاء الله bi ko jiitu وإذا كنت فيه ما شاء الله bi ko jiitu لا يستوي القاعدون ما شاء الله bi ko jiitu وما كان لمؤمن allahu akbar bi ko jiitu الله لا إله إلا ما شاء الله bi ko jiitu من يطع الرسول allahu akbar bi ko jiitu وما لكم لا allahu akbar bi ko jiitu ولو أننا كتبنا allahu akbar Mouhamed léegi ba tey maa ngi dellu ginnaaw dellu naa ginnaaw ba yegg si ci xaaral ma avancé waat sax ci kanam Mouhamed maa ngi ci 41 41 ban aay moo fa nekk فلما فصل طالوت 41 141 damaa juum 141 141 ذلكم الله allahu akbar bi 40 140 إن الله فارق الحب bi nekk ci ginnaawam وما قدر الله حق قدره bi nekk ci ginnaawam الذين آمنوا allahu akbar allahu akbar bi nekk ci ginnaawam وإذ قال إبراهيم allahu akbar Mouhamed bi nekk ci ginnaawam وما على الذين allahu akbar bi nekk ci ginnaawam هو الذي يتوفاكم بالليل allahu akbar ooy Mouhamed yàlla yàlla barkeel subhanallah